nekk loo xam ne képp ku ko jëf rek incha allahu taala boole kook yéene ju sell suñu borom defal la ci ndam lu kawe sa njot yàlla mën na ko mbaaxam weesu na foofu ak yërmandeem. bésu alxames la wala bésu dimanche. mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ne day dooleel góor may ko doole may ko kàttan loo. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube ndax mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo am incha allah. mbokk yi ñu ngi fas yéene dellusiwaat ak yéen ci beneen njëriñ lu am solo kalmu'taad comme niñ ko baaxoo defee di njëriñ loo xam ne mel na ne ñu bari yittewoo nañ ko bu ñu sukkandikoo ci yi nga xamante ne moom la ñuy jot ci WhatsApp bi kon tey jii ñu fas yéene leen koo baaxee incha allahu taala tey ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mu defal leen ci tawfiix ba mu nekk loo xam ne képp ku ko jëf rek incha allahu taala boole kook yéene ju sell suñu borom defal la ci ndam lu kawe sa njot yàlla mën na ko mbaaxam weesu na foofu ak yërmandeem. koo xam ne daa bëgg yàlla suñu borom tabaaraka wa taala wërsëkal ko barab bu mu liggéeyee bëgg a am fu mu liggéeyee bëgg am liggéey na bindi ayatul quran yi may bëgg wa takku ko incha allahu taala. aaya bi nag mi ngi ci suuratu rahman soo demee di nga fa gis ka annahunna al yaquutu wal marjaan moom ngay binde bésu alxamis 70 fois boo ko bindee ba noppi def ko téere takk ko wala nga sangoo ko incha allahu taala. day am nag lu muy àndal fudan lay àndal fudan soo ko bindee ba noppi day ànd ak fudan nga takk ko def ko téere wala nga jël ko daal di koy sangoo incha allahu taala. bésu alxames lañ koy bind wala bésu dimanche ku ko def daal suñu borom tabaaraka wa taala mën na laa defal tawfiix ju rëy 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 incha allahu taala. Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ne day dooleel góor may ko doole may ko kàttan lool góor gi bari doole lool te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéen a la ko dee ko ba max Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom waaye nag am na traitement pour ndoxum siti jàppale leen ci ndoxum siti jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg maanaam di leen seetal waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar bi nga xam ni moo lay may bayree waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg jaaro boobu la ñëpp di wër moom mii moo koy defar moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba Madiana 1 Dakar rond-point 26 cité d'Amel ba noppi nag da lay livrer partout wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14